Idi il est mort politiquement fa mu war a nekk président du ko rëcc. Il a commis des erreurs politiques et en politique les erreurs se payent cash. dama toog ci benn plateau ni leen Macky Sall loolu moo xoon de réduire opposition bi ba mu néant à sa plus petite expression dafa tër Idrissa ñàdd ko fi daaw ko. moo tax bu ma déggee ñu naan cadavre politique il est mort ma ne mort bi nag moo ñëw tey di wëliis pour ngeen xam ni mu ngi fi. lii ma lay wax dinaa la ko wax fii mais dinañ toogaat ma waxaat la ko. Idi bu demee élection dañ koy laminer avec képp ku dem ak moom da nga koy laminer avec une victoire écrasante. Il est mort, c'est un cadavre politique. Il est mort politiquement parce que dugg ak génn yu muy def na ko ci Ablaye Wade ci président Ablaye Wade suñu papa jugu ko mu ñëwaat def ko ci mburoog soow du ko jig. Donc il faut faire très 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 attention. Yàlla dafa xareñ te yemul foofu ak man daf cee dolli bi mu demee saraxu Serigne Saliou Mbacké saraxu Serigne Mansour Sy borom daara ji ñu boole ma ak junior ma dem wuy ji ko mu bari ay jam-jam lool comme ni ma ko sëñ Saliou waxe woon lii ma lay sant sëñ Moussa Mbacké naawel mën na ko témoigner dana bari jam-jam lool wante boo ko nangoo yal na la yàlla defal li muy defal taalibe bu nangul sëriñam walla doom ju nangul waajuram bu ñu la tegee ca Linguère ca naaj wa di la sàmmloo ay ginaar toog fa fala la ker gi di fekk ndax ànd ak sa baay daanu moo gën ànd ak keneen daan sa baay ma gëm loolu ñëw wuy ji Ablaye Wade defe ni dana nite. Vous tous là, vous me l'avez reproché. Hein? Tous. Hein? Il était contre. Tout le monde était contre. Tout le monde, tout le Sénégal et le monde entier était contre Madame Ouidji Ablaye Wade. Mais man li ma fa wuti woon bi ñu waxtaanee 4 heures de temps dama ko ne yow nag Ablaye Wade yow yaay génn ci télévision bi nga toog nga wax ñetti yëf. benn bi mooy nga wax ni li ngeen ma tuumaal lépp ay kàcc la dara amu ci wax na ko wala wax bande yaa ngi fi musuma laa bàyyi musuma démissionné PDS pins bii ma takk pinsu PDS la ma ne ko yow yaa dajale bureau politique dàq ma demal nga waxaat ni yaa ma soxla yaa bëgg ma dellu si ci sa wet boo ko waxee dafa ndànk boo ko waxee ba pare à 17 heures dinaa wax man li ma lay tontu mu wax ñetti yëf yëpp mais yokku ci dara daf ne et il est d'accord et ça je n'ose pas à son endroit utiliser le mot wante ma waxee ko na ko Serigne Cheikh jàngale mooy loola moom am na lool bu ko mag defee yëngal aras puisque bi may dem di ko wuy ji dama bàyyi Ousmane Tanor Dieng ak Abdoulaye Bathily tàggu leen mais il fallait que me rende compte mais bi may dem di ko wuy ji ci la Awa Gueye Kébé ànd ak délégation dem conseil constitutionnel di déposer sama candidature le même jour donc j'étais pas allé là-bas pour des histoires